أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. وبقي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نولين دي نيو na mu gën a rafete te gën ne selle gën ne matale diggante jullit ak moroomam jullitam. li ñuy dikk ak yéen tey ci sallallahu ala muhammadin mooy mottali tuuti ci deuxième partie bi jàll, muy xaaju ñaareel bi jàlloon, ngir wax ca li ñu wax ne sallallahu ala muhammadin ku koy def suñ borom subhanahu wa taala dalay jéggal say bàkkaar. door a ñëw nag tey ci tomb bi nga xam ne moom lañ jagleel xaajum ñetteel bi, muy ne sallallahu ala muhammadin ku koy def suñ borom subhanahu wa taala day wëlbati xoli mbindeef yépp, xoli nit ñépp ñu jublu la, ñu bëgg la, sopp la. loolu kon tey mooy xaaju ñetteel bi. kon ñaan gi nga xam ne moo nekk ci biir sallallahu ala muhammadin te sun borom subhanahu wa taala daxañ ko ci, mu mel ne booy wax sallallahu ala muhammadin yaa ngi jéggulu waale sa borom subhanahu wa taala. ñaan googu nag moom lañ leen di won nan la nekk ci biir sallallahu ala muhammadin. ñaan gi mooy yallahu, yow sama borom subhanahu wa taala, yaa afuwu, yow mi jéggale, maa ngi lay ñaan ci daraje salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy soppe bi, mooy soppe suñu borom subhanahu wa taala. jéggal ma sama bàkkaar yi. kon ñaan gi mi ngi ci biir sallallahu ala muhammadin. nan la ci nekkee nag dañ koy xam adat doon koo xam. yallahu 77, ya afu 167, bis salati 129, ala 110. ndax alif gi du ñëw, ndax lii ko waral alif laam gi ñëw muy maarifa bi. kon annabi moom 80, 90, 93. هو 11. المحبوب 89، 70، 80، 86، 88، 89. عفو 151. عدني 120، 130. kon lii buñ ko boolee, buñ ko additionné, 77 plus 167 plus 129 plus 110 plus 93 plus 11 plus 89 plus 151 plus 130 plus 130, lii moo lay jox 957. man ngeen ko vérifier ci seen calculatrice, bu ngeen ko xoolee moom la leen di jox 957. te neewoon nañ leen 957 moo tolloog bastub sallallahu ala muhammadin. bastu bi moo nekk nii, ñu defoon ko pour leeral leen ko.
boo boolee xaraf yépp boo ko tàllalee moo la jox 957 kon ñaan gi noonu lañ def ba xam ne mi ngi ci biir sallallahu ala muhammadin kon boo dee wax sallallahu ala muhammadin yaa ngi ñaanaale suñ borom subhanahu wa taala mu jéggal la say bàkkaar ci façon ñaan gi muy yallahu ya afuwu bi salaati ala nabii huwa al mahbub wa'fu anni muy ñaan gu am solo bokk yi sallallahu ala muhammadin boo ko dee def tamit suñ borom subhanahu wa taala day def xooli nit dépp xooli doomu aadama yépp jublu la kon day tax nit ñi bëgg la même bu dul sallallahu ala muhammadin kese mbooleem salaatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam boo ci mën a jàpp di ko def day tax nit ñi bëgg la waaye loolu yi dañ leen koy démontreel ci biir sallallahu ala muhammadin nga xam ne sallallahu ala muhammadin moom it moom dong boo ci jàppoon da nga am jagle googi am ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam léegi loolu lañ leen di won nan la nekkee ci biir sallallahu ala muhammadin pour ñu démontrer leen ko faaw ñu bindal leen ñaan googi ba noppi won leen nan la ci nekkee ñaan gi mooy يا مجيب بمحمد ألقي الألفة والمحبة والمودة في قلوب بني آدم kon ñaan gi moom lañ leen bëgg a won nan la nekk ci biir sallallahu ala muhammadin niñ leen koy wone nag mooy ñu indi valeur numérique am mooy adat ko ya mujibu 66 bi muhammadin 94 alqi 131 131 al-ulfata 110 140 142 147 wal mahabbata 92 wal mawaddata tolloo 92 fii 90 قلوب 130 138 38 بني 60 62 آدم 45 kon nañ ko additionné maanaam boole ko 66 plus 94 plus 131 plus 147 plus 92 plus 92 plus 10 plus 138 plus 62 plus 45 lii bu ngeen ko vérifier seen calculatrice yéen a ngi am 957
ba tey niñ leen ko waxee woon ne 957 mooy bastub sallallahu ala muhammadin tolloo mi ngi nii tamit tableau baa ngi nii ni ngeen koy xamee bastu bi muy 957 kon ñaan gi noonu lañ xamee ne mi ngi ci biir sallallahu ala muhammadin kon boo dee wax sallallahu ala muhammadin yaa ngi ñaan sa borom subhanahu wa ta'ala moom mi nga xam ne mooy nangu ak ñaan di ko ñaan ci daraje sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu def affinité sa digganteeg nit ñi def ci mbëggeel def ci cofeel mu def ko tamit ci xoli doomu aadama yépp noonu boo dee wax sallallahu ala muhammadin kon ñaan googu yaa ngi koy ñaan muy affinité bi suñ borom def ko ci xoli doomu aadama yi mu jëm ci yow muy mbëggeel gi mu def ko ci xoli doomu aadama yi mu jëm ci yow cofeel tamit mu def ko ci xoli doomu aadama yi mu jëm ci yow kon sallallahu ala muhammadin doy na ci jàpp ko def ko saw sas ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax bu fekkee rek ku bëgg nit ñi bëgg la doy na la bu fekkee da nga bëgg suñ borom jéggal la doy na bu fekkee tamit da nga bëgg wërsëg comme niñ ko waxee woon ci parti yi jiitu doy na bu fekkee tamit da nga bëgg suñ borom subhanahu wa taala fegal la mbooleem sa préoccupation li nga xam ne moo préoccupé sa bopp nekk sa bopp di sa yitte sallallahu ala muhammadin doy na ci kon tey foofu la ñuy yem ak yéen ba beneen incha allah ñu andil leen yeneen yu am solo lool liñ ciy dolli nag mooy nit ñi dañuy faral di laaj 369 ak 957 moom ndax ay lim la yoo xam ne moom la ñu war a def sallallahu ala muhammadin wala déet lii dañ leen di xamal ne ay lim la yoo xam ne dañ koo jële ci sallallahu ala muhammadin ngir mën a def li ñuy wooye istixraaj mooy li sallallahu ala muhammadin làmboo nan lañ koy génnee mbóot yooyu nan lañ koy génnee ci lim yii nag mooy lim yi nga xam ne ci lañ sukkandiku man cee génne yii nga xam ne moom la sallallahu ala muhammadin dëxëñ ku mu neex tamit man ngaa jël lim yooyu di ko def sallallahu ala muhammadin waaye liñ leen di conseiller mooy ngeen di ko def lu mu gën a bari rek gën ca sallallahu ala muhammadin jàppandi na te amul benn charte man ngaa nekk sa oto di dawal di ko wax man ngaa nekk sa barab liggéeyukaay di ko wax moo xam ci ngay commerce moo xam ci mécanicien ba mu sëgg ci moteuram di wax moo xam menuisier bi moo xam kay liggéey ci bureau foo mën a nekk mën nga koy wax te du am benn danger njariñal neen la sallallahu ala muhammadin mboolem yi mu làmboo yépp noo ko mën a defee rek suñ borom subhanahu wa taala dana la ko defal dana ko nangu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bul fàttee abonné bul fàttee abonné